waxtaanee ci wàllum lu xew ci jamono bi temps yi. mooy wàllum borom ñaari tur yi góor jigéen ñi. parce que temps yi moom mi ngi lëmbee dëkk bi. yow loolu ban jàngat nga ci am si loolu. waaye loolu kenn du ko encouragé soxna si loolu moom état moo ci mën dara état moom mën a war a mën a jóg. loolu xëy na peut-être mënul dindi lépp mais mu wàññeeku warul fees nii di ko gis nii loolu rafetul parce que fii dëkku diine la. malgré am na ay chrétien mais jullit yi ñoom ñoo ëpp. donc am na loo xam ne président bi waru ko seetaan sax ñu koy incarner fii suñu dëkk bi nii lu ñaaw la lu rafetul la boo xoolee yonente yàlla bi mu amee bu jëkk pax la def ñu surux ci ñoom ñëpp mu maase la waat ko kon loolu rafetul vraiment état la ñuy wax loolu ñoom ñoo ci mën dara mënoo ci dara mënuma ci dara keneen mënu ci dara état moo ci mën dara état bi ci mën dara nag mais na ci jóg def ci ay pexe pour loolu jóge fi quoi encore tamit dee yi am taay nii sëriñ si laay wax rek ñu di yokk ñaan yi état tamit sécurité bi mu gën ko yokk parce que tamit jàpp jigéen rey ko wala dogaleen rey ko jëla yëfam loolu lu ñaaw rafetul loolu Sénégal xamul loolu bañ dëkku teranga donc waaye teranga bi war naa mën a ëpp yenn yi quoi voilà loolu la quoi di ñaan yàlla rek yàlla defal ñu jàmm suñu dëkk bi. am na solo mais tamit ñu wax ba xam est-ce que mbirum góor jigéen boobu noonu. dafa am ñoo xam ne dañu koy fësal di ko statut tout le temps. di gën a jàppale nit ki. voilà mi ngi noonu loolu tamit dafa xaw a doy waar tout tamit parce que dafa mel ne dañoo nekk si mujjum jamono. loolu tamit moo jaaxal gars yi. waaw xam nga des fois gis naa fi ku mel ni ay quelques personnes yoo xam ne génn nañ ci WhatsApp bi génne ay affaire ñu jàpp leen tëj leen. du dëgg. donc bu ñu waxoon tey nii ne ku jëlati ngóor jigéen def ko statut wala nga koy def ci WhatsApp yi daan bi mooy tegu sa kaw mais kon mu loolu jóge fi mais suñu seetaanee nii tamit lu waay neex def tamit loolu du réew. voilà am na solo mais bëgg naa nga benn question boobu nga tontu ma ci mooy maanaam Sanekh dafa demoon États-Unis voilà doon jàppale mooy Pape may góor jigéen da daan ko mu ne ko carrément ma may sa porte-parole léegi yow loolu noonu ban jàng nga ci am itam moom mi xam ne moom def loolu day xaw a jaaxal gars yi daal. waaw loolu moom yéeme na vraiment Sanekh man pour man na ma baal nag quoi mais pour man loolu waru ko xam nga lu tax waru ko parce que dafa bari ñoo xamante ne moom la ñuy béggee te day def ci ay théâtre am ay yoo xam ne nit mën na ci jàngat ba boo jubadi woon nga jub donc tey bu affaire ngóor jigéen su ko jegee ba naan maa nekk sa porte parole dafay mel ni day encouragé kooku ci li muy def te loolu ku ne xam na ne baaxul donc loolu daal bu dee njuumte la njuumte sax laa koy mën a teg parce que Sanekh xam naa peut-être melut noonu li ko war mooy mu jéglu Sénégal yi te moytu yu demee noonu quoi waaw bëgg a ñëw te mënoo ñëw te nga am président dëkk ci dëkk jóge fa dem uti xaalis te ku ne gis na ne immigré yi xaalis bi ñuy dugal ci dëkk bi dimbali na Sénégalais yi kon bu ñu demee dem uti ji daani seen doole ba am fay problème état moo war a taxaw dimbali ñooñu état moo war a jóg dem fexe nu mu jëlee ñooñu indi leen fii des fois nag xam nga ñoom des fois da ngay jëli benn immigré ay immigré indi leen ñu lay topp naan te ñu liggéey yàqu na dem ñu war a indemniser xëy na peut-être loolu moo leen di ragalloo mais fexeel ba ñëw xool nooy def ak ñoom parce que tamit ay doomu Sénégal lañ te ñi la fal nga toog fi ñooñu ci lañ bokk ñi la fal nga toog fi ñooñu ci lañ bokk te ñi def immigré yëpp bu ñu nekkoon ci dëkk bi sa gouvernement du neex de parce que nit ñi dañuy bari liggéey du am dara du am mais comme liggéey bi amul fii nii dem nañu uti ji ko fële su ñu amee problème jàppale leen waaye Macky Sall jàppaleel Sénégal yi ñib si. d'accord am na solo mais dañuy kii bi mais est-ce que yaa ngi xalaat ni am benn écurie boo xamante da ngay jàppale gars yi ci mooy xale yi. waaw soxna si xam nga écurie fi mu nekk nii métti na métti boo xam ne. ak làmb ji nii muy doxal nii yombul. te boo xoolee man comme dama bokk Bawol te écurie Bawol yi bari nañu te ñoom ñëpp ku ci am combat da ngay yaakaar ci man bari na ci boog du ma wax ñëpp mais ku ci am combat da nga may woo expliquer ma ñëw jàppale la di ñëw ay def am séance entraînement yu may def ak yow ak sama xel ak sama xalaat kon te sama doom tamit mi ngi ci benn écurie xam nga kon may tijjiwaat écurie su ma ko tijjee mënuma récupérer sama doom di ko indi foofu donc naa bàyyi noonu rek comme ñun ñëpp ñoo bokk suñu fële ma leen jàppale rek di ñaan yàlla mu jàppale ñun ñëpp. xanaa di kontaan ci yow rek yow ma may possibilité mu mën a wax ak mbokk sénégalais yi li may wax nag lu baax laa ci jublu soo ci amee lépp lu ci raq rek maa ngi jéglu waaw lu baax rek laa ci jublu woon quoi di nuyu Sénégal yi yëpp di ñaan yàlla def jàmm ci dëkk bi sama rakk ji nag yi muy jaay rafet na gars yi ñëw leen jënd ko voilà.